yi daañu layo ji ci kanamu yoon yéenekaay gi di Vox Populi ñooñee nag ñooy ñi nga xamante ne ñoo am na teg Cheikh Oumar Anne nekkoon directeur général bu COUD ci ay jamono ndax daañ fa am dëggam déettu ak it lu mu ci man di doon yéenekaay gi di Vox Populi jot nañu ak kayit gu leen di mandragal di leen xam le ni tamit war nañoo wuy ji ci kanamu yoon ngir rek leeral lu ni mel yéenekaay gi di Vox Populi sori ci loolee ne du kenn nag ku dul ki nga xamante ne moom moo di Nafi Ngom Keïta lëngoo càkk waa ñangeen doon Pape Alé ak ki nga xamante ne moom moo di ñang Maître El Hadji Diouf ñu fekk ko ci yéenekaay gi mu ne bu dee ak kato jàngi dëggantaan la taskatu xibaar bi di am lu mu wax ca boppam la waroon a tàmbale ndax nag téere boobee lañ ci wax ci ay mboosuur doyoon na rek ñi attee ki nga xamante ne moom moo di taskatu xibaar bi ak ki nga xamante ni moo ko dal di càmbar naataangoom bi di Maître Fatimata Sall nag dal nañ ko ci fekk moom itamit gënaa yokk ci xar mi karaw gis ne kon la ñu wax ci téere boobee bu ñu ko xaymaa ci téeméer boo jël juróom-ñeent fukki yeeg juróom-ñeent tamit dara du ci dëgg la ko ci gën a métti nag mooy ne waa OFNAC rapport ba ñu siiwaloon amul fenn foo xamante ni le tudd nañ ko ci boobi le téere Pape Alé Niang ak Cheikh Oumar Anne seenu mbir jeexagul ne jamono jile ñi nga xamante ñoom ñoo di avocat directeur général bu COUD ba woon ña ngay wagasu sol seen robb gàddu seenaw yat ab ñàkkante dëggantaan nag la ñu nar a jamono jile jaaree ko ci tuuma yuy njëkk a yëkkateegum joxar bi ko jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquête ya nekk ci OFNAC ne matale wuñu ci seen wàllu ko liggéey balaa lépp di leer ñi daal di fa bàyyi ko waralu ci Ndakaaru njaay capitalu Sénégal ci wàllu ko bokk moomel gi nga xamante ni ab xibaar jib na ci ne ëllëg ko ci biir njiit réew mi mën naa tabb ci coobare boppam ko war a jiite kaddu yi soxna Aminata Mbengue Ndiaye yooyee nag daanaka nekk na ak dënn gu wàcc ci géopolitique bi dore ko Cheikh Gueye bu jëppal deqale man ko cee jàppal tànk ne moom kay la muy méttalu mooy nañu ko yéex a defee Ndakaaru am geneen ko gëdd ak daraja ci wàllu ko gox-goxaan yi doon statut spécial Santi Aysen doon maire bu Liberté mel ni kuy feddali ay kàddoom ne wartoon na yem rek ci Ndakaaru waroon nañ cee laawaale yeneen i gox-goxaan ci digg réewum Sénégal Mohamed Djibril Wade bu commune bu Biscuiterie moom ma nga taxaw ci wet ga mel ni ko naan maa ngi xaar rek ba loole ngeen log ngeen daal di koy jàllale ci seen ëpp biir ndax nag lu ëpp turu te sax war nañu am ak wegeel jëmale ci askan wi bañ a foqarti seeni sañ-sañ ci wàllu ko tànneef ab xalaatam nag daa dëppoo ko Gog Ibou Fall ak jàngalekat bi di Moussa Diaw yi jàpp ne tamit loole bokk na ci nërmel wàllu ko démocratie jaaree ko ci ab coup d'état ëllëgu AFP ci réewum Sénégal xëy na yitteel yéenekaay gi du Le Quotidien ma nga mel ni ku ci sa ngëm lu naan fi lekk benn weer ñoom liggéeykat yooyu lay kon seen contrat day daal di jeex ñi doon ñi nga xamante ne nguur gi ñoo leen taxawaloon ci weti way takk dere ngir ñi matale wàllu ko kaarange ka askan wi di ko wattu kenn na mu waree yéenekaay gi du Le Quotidien ne amul lenn loo xamante ni leer nu jëm ci seen wàllu ko liggéey ak fan ca war a taxawee donte ne directeur général Birane Faye mu nga yëkkati ay kàddu dafa la ko mocc ne ña ngay nas ay pexe te loole bu sottee mën naa doon ngëneel ci kër gi di ASP gën ko yokk ndëgër lay ba mu wéyandil ab liggéeyam moom Birane Faye nag fekkaan nañu ko ci yéenekaay gi di laas directeur général bu ASP xam ne ni na leer tamit ci bopp ñi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyloo waxe yokkum payoor moom bokkugul ca la ñuy waxtaanee li mat a saytu ba fànq ko ci àdduna bi mooy wàllu ko ñaawteef gi doon mbirum terrorisme enquête yéenekaay ci la xëy daal di addu ak koppar yu sakkan yoo xamante ña ngi koy dugal ngir rek suuxat yooyu la ñaawteef di lëmbee àdduna bi jamono jile ndaxam seeni pexe daal nay gantu ak liggéey bu am solo bu ci waa dig daal di def jàpp nag ñetti ponk li jën ñooñee ay borom mbaxana yu kawe lañu bokkoon ci liy jëmale kanam wàllu ko terrorisme bi ci dendu ko Afrique yi ñu ràññee ci ku fi nekkoon ab ambassade ak professeur université bu cosaano ci réewum Sierra Leone yéenekaay gi ñoom ñëpp nag ñu ngi leen taaj ci parc bi jamono ji journal bi këpp gëstoom xam le ne alal ja ñu doon jëfandikoo ma nga doon bàyyikoo ci Tripoli dolle ko ci tamit fekk nañu ci seeni bagage ay photocopie passeport yu réewum Tchad Guinée ak Sénégal réewum teranga ak li mu moomal boppam lamb ji ci la bokk journal bi ñu ko ràññeelee di sunu lomb yéenekaay seen nañ ci nataal Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang 2 Triple S bu Double S nekk ci yoonam di dox Boy Niang 2 ma nga ca gannaawam ngir daal di koy fakastal noonu la ko yéenekaay gi daal di mandargal yi ngir waxtaanee seen combat bu ñu war a mën a sottal ci juróom-ñeent fukki million ngir Boy Niang 2 ak téeméer ak fanweeri million jëm ci Balla Gaye numéro 2 ab laaj la ci daal di toftal moom yéenekaay gi di sunu lomb ndax promoteur bi di Jamaïcain dana mën a matale ay yéene mag bëgg-bëggam bu ñu jàppee ne doole jën nekku fa kon combat bi yépp bu sottee day dem ci lu toll ci ñetti téeméeri million waaye nag xaatigum Boy Niang 2 lank na kàndaral ne juróom benn fukki million moom lank nag moo bañ ndax motul njëgu ataaya ci moom jaajëf mbokk yi loolu moo këmmal xibaar ci suba gi bokk na ci la ci